سيغلوري من جوت لنا كادوي فدراسيون بي اك تانتام ديمالي كو سيغ مصطفى محمد مباكي غينا بي سيغ مصطفى جوخ نديغال سيغ خادم سيلم جوت لنا كو اي تانتام ان ديغالام ليغا خامي سيغ باخو نكو امات خات مو نيك ديمالي كو تي بولم جولي دي راوات نا ني غا خامي سيغ موي سيغ جيور سيغ يونو سيغ توباوي دا لول موي ليغا خامي سيغ موم لن تونغون ديفن كو ñaar xaj ci bir ngan gi nak ragne nañ ci ay bokki talibey jogi fu nek way ñu xam na seen ñu andon ak serigne bi ñu ko waxe ci tambalé bu ñu ku melni serigne khadim sil ay keri kel boro serigne mustapha basir lo ak serigne barasi dem na bakka wax yalla mo xam na seen moko nekkal fi ci touba italy way ak ñu xam na seen moy serigne mortal sey mu jité federation bu italy ak serigne mbay gay ñu xam seen mo jité confederation bu italy and ko mbolem teur ni way ragno non ci bir ngan bi serigne bashir mbake mohammed di rek ci serigne bi waye taxaw ci wetam taxaway talibé ñepp ragné ko nek non it ragné won nañ ci serigne modou mbake di tom ci serigne fallu astadi mbake mom itam di ko xam seen fu degg serigne bi rek da nako fekk ci ñu ragné ko ci tourne sénégal bi non it kon lañ ko ragné ci ngam talibé ak ñam mbolem talibé nga xam seen fekkon na manam mbolem mbake mbake xam ci serigne bi fekkon len ci waye dañ ci beral ak tiant serigne fallu mbake iman ci touba brescia deug yalla mo ak taxawayam ci italy nak rafet lol waye taxawayam ci cheikh mustapha mohammed mbake mi ñu ragne ko lol kon ñu koy sante ci federation ansar bi ko bokk talibi ñu ngi leen di sante leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala ku nek mayna la gal la ci sagal mayna mam man ay jooni mayna ma wolor wu jall jooni moy babul khulor yalla nga barke leen wa mew ceebo amina ya kharibu ya mujibu yalla nga barke leen peppum suna amina ya ilaha illa alamina alayhi salatu wa salam salage nga wayno jannato salaam.